sukkanim ku ñu ana bay xii asil laajilan bil bisi maamar jin xata kima di jini lahi arkana yusiru juwaay li tuuba wax mi ni waqi ni adal wara watu di bili sama iskana lak sama wal aradi wal huwa ubiya musharikin li rub mashkuwana ajib usallim sidna hasani muhammadin tarikat ba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh al muhadir yalla waxtan wi amna solo lol matalena lol yakarna goné yi tay dana jël ay durus yo xamné yu am jëri la ndax nak xamna né wahabi di ñom di lañ am té lu amo buñ ko non moy ñom dañu am ñu leen di taxaw docteur lo bi tollu ni mom ñu koy taxaw lol mom sax moy mi ngi taxaw mbolo mi ngi taxaw mbolo waaw dajal lol nak mom dafa gëm manam nak da gëm lam gëm ndax nak dama gëm nangam duma ko taxaw yow mi gëm leneen do taxaw la gëm lol nak mom mudu rek mom aduna bi demul waaw bi demul deug yalla kon mom kilifa yi nga xamne ñom ñoo gëm te sawuf ñom ñoo wara taxaw tasawuf waaw bi ko taxawul nak yalla docteur lo mom day yalla mom day yalla de lol mom deug yalla mu ne suusu ci dara mom waaw kon mom jeele jeufati waye nak du te non ñi nga xamantene non ñoy soldat yi tasawuf non faaw non ñuy wax non waaw non ñuy def li nga xamantene mo wat xamna commentaire bi rek dama bëgguna jëkkal leral goné rek né kat problématique bi am ci salafisi ñom moy al majas fil qur'an li amut abal piri yadullahi yadun moy loxo ci arab ko arab bi déggé koko man di dégg té dig arab xam la muy firi kon bu né yadullahi kon yalla amna loxo ñom salafisi ñom seen mëb de essence bi nga xamné moy fondamental ci ñom moy né majas abal mana abal firi amul ci arab lu wax non nona lay firi waaw lool nak muy njumte lool mana legi yakarna buñ ko defewon nonu yakarna kon alquran kon dara kon xorom lool kon waaw arab bi dara xat tax la arab bepp lak lughatul majasi la lak yep ci yep wolof ak sire ak bambara ak anglais français arab lak wo gis lak wa day abal mana ndax baat ye bariwut baat ay baat munta matale li nit ki bëgg wax lepp kon faawu ñu jël abbat abal ko ay mana yu bari lool mom way nak ideologie problème ideologie moy même buñ la jënt bi fenk na it gumba gi ñoko jënt bi fenk na de ñi ngi ci 2 heures moy mana legi am mboya mu ne jënt fenkul dalil moy gisumako soko yobbo ba ca dig naajo muy bëgg dé nga ne ko alum doon muy ah man dal sonuna nga ne ko ah jënt bi fenkuta mu ne dé fenkul gisumako waaw ideologie mom non lay doxé mom waaw manay li nga gëm mom don tane xam nga ne ñumte amna it doko gëm doko nangu da nga xam ci sa xol nak neka ñumte amna ideologie mom non la waye nak financement yi tax na it nak nga am ñuko gëm bu ko gëmul docteur lo mom ku ne xam na ne jang na fi tire mag ñi isna ben waxtanam ci destiwi daw neena ci tire mag ñi fi la jagge munta gëm li mom dara ci aksi dama mu gëm mom xana kana kay petro dollar bay tax waaw kay lool lay waxe waye mu dugul gëm manam ab kajor abol am jambur munta gëm li mom lool mom yaakar na mom ba di hen la yaakar na kon legi nak li señ bi doon wax ni sank aymul kalam la théologie la mana li du tawhid man ibnu taymiya terem bi man mo fatawa jusul hashir bi tasawuf lay wax beug na goné lire ko xam nga nak fatawa way dafa bari lol goné gi mu ta tambalé 1 ba 30 diko lire munugo waaw diko jojo joxatel fatawa bi tasawuf dong lay wax dong soko ko de tier amna ci ko xamne genn kilifa go xamne da genn ci cheikh khalid jeylani muy wax ci lam ñu sun borom yalla neena ma nangam
ibnu taymiya dako fonk ba sara ko sara wax ya te kat mana seigne ba gënt shabkha jilani moy mu ne ko yalla neena ibnu taymiya fonk wax ji ba rek ko sara bi bi xam nga lolou yakar na kon kon nga ci kon ibnu taymiya kon mi kon mi neena ibnu taymiya am nay marahil bi bi wax ci huwa huwa nan dafa dafa ka fek ibnu nawar bil hatimi di waxtan nan huwa moy turwa mune deet neena boba nak goxela goxela maneko du turwa legi bañu fatawa yi kenn classé wuko tasbihuñ ko dañu jël lepp rek mool bam bari lol ñu ne mañu fatawa mi ni legi classé wuñ ko ba xam imu teyme bam amé 20 ans bi amé 15 ans bi amé 30 40 ba 50 ba 60 ba 70 imu teyme yu wuté yi xam nga naka marahil mutahaddida nit ki day am nudju mujji ci lay am nudju imu teyme mi mepp nak lañ jox goné yi di lañ mi gi ni lolou nak problématique la lolou ñiko defit ñoko tay ñom am nañ ci xarat ñom dafa am luñ bëgge jallalé motax jël imu teyme mepp bolé ku de ko de xamna lolou mu ta nek fofu nak dara fi jallalé dara moy nunit Seigne Touba de mom kenn na tasnifagul ay terem Seigne Issa xam Seigne Bachirou waxon na mako kër ma ngom ak Yalla mu ne ma kat Seigne Touba de wasna classé minnami bindam yi nga xamne bobu da ron net dañu lex ci xam xam mañ mo honori ni bi mañ mo honori ni so yep Seigne Touba mo ko jele ci xawnu ya bobu da ron dañu lex xam xam rasail yi mi wax nan ci mana legi gi nit ki su ambe su defé nangam bi de ko nangam te ko nangam yoyu ben way ko bobu ma nga ci dara ja ben way bindiko letter diko laaj baw ko am dom nak ko ëmb nokh yi defal nangam nam bu bindiko abesal bo xamni mi ngi ko jele ci lim xam boba en tant que koy jang amagut nujju man Seigne Touba deug waxagut Seigne Touba lim jamonontel mo don wax fiñ tolon non tass ni buñ ko de classe sewuñ ko tay bu ñepp bo lay tire yep rek mool dañ am jamono yo xamne am na ñew mool tire yep def ko ay mujallat yu bare bare tek legi yow do xam Seigne Touba mi kañ la Seigne Touba mi kañ la ni kañ la loy ñun am na problème bo bare problème bi dal Ibnu Taymiya da na dal Seigne Touba buñu jëgut jëgut legi nañ jël minimi tasnif ko classé ko ma sangam jema xam daddi ci xassida yi ndax kat min sangam bi ko binde nangam kon legi gi bobu de yang wala mom moy wax mom wana ka faq amna yenen misal tay diwanul fu nan al fuydu rabbani bobu diwan malam yejus ibrahim haje ci musa kay wax bo yoyu ci la bok war suuf de bindu ya diwan bi kat nak Seigne Touba neena mom ak yalla la ak yentibi ba legi ki way lire mom man so yinuk ci sou ko de lire so yinuk ci lu ba ca gis nangam dang fay gis mu nan mana legi jigina yentii nangam aw fi wax xut yo xamantene koko mom ak yalla ko ab yentem la fiñ tolu lolu mo sox bu magamak la ñu genné yoyu tek ko fe man nañ ko wax mool waye ñu bind ni ah yi tere nak señ bi neewon nak kat xol señ jambay neena bëggon na firi khatimatul muna ya bëggon nako firi sewla ne ko lolu digënté ak borom la xam nga kon legi khatimul muna jama jaar mool lañ ko waye nañ ci bind lolu maxlo bobu ne ko ci bind ah c'est la dernière on a 500 bay li nak digenté ak borom la kon nañ bu jéjéma gassu dara légui yoyu ay problématique la yo xamné ni mu amé ci Ibnu Taymiya non la amé ci nun yakarna tay señ Issa xam señ bëjuru mi wa doon wax lol tay bo xana mo man nako war na mëna wut am bolo ab commission bu mag ñu jéjéma tasnif bindi Seigne Touba takale mbindi ka tagam la mbindi tagam la man leleg ni lañ mako ah waaw mañ mako fataw mañ mo bu mag bi gis na ci señ bi di bind ay khatimu patadun ci sa juun wa so amé nangam bindi ko nangam mané ko lolu señ Touba bam koy bind moy bam ngay dajé la xam waye señ Touba mu mag mi
ndiarem nit ñoo ne fa ne ko man day khatimu batul dul sahajun wax mom la soxla fasalatul khataay li ma soxla sey bi ne ko moy liman l'islam l'ihsan mo ci saxé da nga am anwar ak tasan deug de ci doomu mujjimi mi wax bopam mom musalatul khataay li lim japp ne mom am khataay geumon moy liman l'islam l'ihsan ma ay alif ba nagam mom ci xamul lolu waye ci tegnel bi nak mi ngi ko don wax ka jami'an lil ilm boba lolu nak ibnu taymiya problème bobu yu mu kon dara poser ci non bu njugut wa non nak mom dig yalla non do ngay jog kilife mom dig yalla defuñu dara ci yoyu legi nak ah te nak lu man di am ñi am baat ñi am doole ñi am nangam ñoma lolu lolu mom inshallah dara ñew ka marwiyat ci ibnu taymiya dafa am ñumtelum def lu reere ci xam xam ka xabul ahbar ay marwiyat mana ay riwayatam ay israiliyatam la jël ihtimat ko ci aqida jagara li fi ma dikuna wax moy ilmu kalam du tawhid mom li ay borom xam xam yu werante la fofu nak mom moy ibnu khudus du tawhid ilmu kalam la.